dem ba feeñ léegi nag li nga xam ne nag ñi nga xam ne nag dañoo war di recherche day gën a yombal seeni mbir waaw parce que sa vidéo day nekk ci kaw ñu tagee ko ñooñu di la kër ak di la sem ñooñu ñoo lay yëkkati ba nga tasaaroo ba nga xam ne nag maanaam yow egg nga ci gaa yi voilà parce que am na ñoo xam ne am na vidéo yoo xam buñ ci jotee rek jeex na buñ sonn parce que société bii ñu nekk ni Sénégal dafa am ay mag ñu baax ñu fi nekk ñoo xam ne ay jigéen ñoo xam ne ay royukaay lañ ñu mën leen a jàngale xale yi mujj juddu bu ko defee ñu xam mag ñooñu ñan la ñu mën cee tudd ñu baree ah soxna Jaara Buso Maam Fatou Wele ah ak Aline Sitoé Diatta ak ay jigéen ñoo xam ne ni wax dëgg yàlla ay royukaay lañ def fa lu ne wax fa lu ne ñu nekk ay nit ñu baax ñu nekk ay modèle fii ci Sénégal yéen ngeen war a roy ci ñooñ copier ci ñooñ te xam ne réalité dëkk bi loolu la yéen ñëw ne da ngeen di jël seen yoonu bopp di wax yoo xam ne ni li ngeen di wax penc mi soxlawuñ ko voilà même bu fekkee da nga ko incarné mu nekk sa bopp muy phénomène boo xam yaa ko créé na nekk sa fi bopp waaye li ngay jàngale nit ñi soxlawuñ ko bëgguma caa jaar man bëggumay teg ay audio di teg loo xam ne voilà mais jàngale am sëy ngeen baal ma sëy loolu soxlawuñ ko société bi da ko soxlawuñ bu ñu waxalee yàlla rek te yàlla rek tax voilà parce que am na luñ fi mën a jàngale loo xam ne ni wax dëgg yàlla dooyun sa sëkk ndax histoire mag ñaa ngi fi surtout soxna yu baax yi nga xam ne jot nañ fee jaar gis ngeen doom yu baax yi ñu fi bàyyi te ala kulli haalin soxna yooyu ñu ngi fiy continuer di nekk voilà léegi nag lii di internet ma wax ko nga xam daanaka léegi jumtukaay la boo xam ne dafa yombal lépp daanaka nit ñëpp fa lañ dem penc la moo xam ne chaque jour saa su nekk nit ñaa ngay daw di jëm foofu noonu voilà pourquoi pas kon ndax dañuy bàyyi ay nit ñoo xam ne dañuy yor seeni téléphone rek fuñ toog rek def ay voilà di wane ay image wala di wax ay image yoo xam ne xale yu ndaw yi nga xam ne chaque jour ñoom it ña nga ca réseaux sociaux yooyu ña nga ca penc ma lu fa nekk ñu koy wax mag di ko wax buñ ko déggee jàpp ni lii lu baax la bu ko defee ñu rey moo tax lii ñu la def nii dafay nekk leçon ci ñeneen ñi nga xam ne ëllëg naroon na noo roy Mbodia Mbaye voilà parce que wax dëgg fa yàlla commencé woon nañu nekk benn phénomène kenn ku nekk di génn di wax di ajak yi kenn xamul ngeen baal ma ci kaddu yi voilà parce que jàpp nañ ni kii koy def ni amul ci benn problème kan ñoom mi ngi ci am xaalis wala mi ngi ci am ay vie wala mi ngi ci am ay bës ma ne dama koy toppandoo ci loolu bu ko defee ne xale yi bu ñu màggee ñu war a doon ay xale yoo xam ne dañoo war a jàngal ay mag ñu baax léegi ñoom la ñuy roy jàpp ni loolu mooy lu baax moo tax macha allah gis nga biñ la jàppee gis nga ñu baree bari ñi nekkoon sa commentaire yi ñu ci baree bari ñooy bindaan naan ñaw voilà di bindaan naan la wala xamoon naa ko nangam moo tax lu bon jurul di promouvoir amul mujj voilà Sénégal ñoo ko bokk dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo kenn yéenoo fi kenn dara wax dëgg yàlla bu nu sañoon kenn du jàpp kenn ku nekk da ngay nekk ci lu jub di wax lu jub du wax loo xam ne dafay yóbbu société bi ci kanam di jaay sa image ci image bu rafet ci ay wax yu rafet yu am solo loolu la àdduna foofu la àdduna bi toll voilà parce que wax dëgg yàlla toog di jaay sam réew di wax yoo xam ne ci magum jëm mooy kan wax dëgg yàlla ay doomam wala ay sëtam bu fekkee téléphone la yor lu mën di doon war nañoo nangu loolu noonu denc balaa problème di am bu ko defee nag ñuy voilà doog a voilà réagir kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax kenn yéenewu leen ko nag yàlla na yàlla gën la ci tolof yi ndax lu mel nii moom boo ci jaaree boo génnaatee da nga xamaat bu baax a baax xam ni penc mii ñu nekk nii du question dañoo war a jàngal nit ñi loo xam ne nii soxlawuñ ko ndax lii moom wax dëgg yàlla ku waxal yàlla rek xam ne li mu doon jàngale moom nee na da koy jàngale kenn soxlawu ko man moom bëgguma di ci jaar quoi voilà comprendre nga kon junj doy na bañ borom xel voilà kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ni lii leçon la rek ci ñi nga xam ne nii voilà ëllëg naroon na noo ñëw pour def comme moom waaw parce que nit ñi moom bës bi la ñuy xool ak sem yeeg commentaire yooyu dafay rakkaajaloo nit voilà nit ñi buñ leen toppee di leen kër ak voilà di leen sem di leen di commentaire naan yaa fi nekk wala li ngay wax macha allah nit ñi bëgg nañ ko ndax am na ci société bi ñoo xam ne ñoo xaw a